اسم الخبل كنت جاء من سيد ممن كنت بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. bu ko defee mbokk yi dañuy ñëwaat ci ñaareelu jotaay ji ci jëmm ju mag boobu di Uqba ibnu Naafi. ci partie bu njëkk bi waxoon nañ fa mu ganee ci àddina, waxoon nañ yitteemit ba mu joxoon xam-xam ak fa mu ci tolloon ci wàllum xadiis ak wàllum alquranul karim. tey nag ñu fas yéene wax ci wilaaya Uqba, maanaam pouvoir bi nga xam ne yàlla joxoon na ko te mu jiite woon Afrique di ko waral. boroom xam-xam yi wéral nañu ci téere yi ni Uqba bañ koy yebal di ko jox doole mu war a ñëw ci Afrique, war a fee wasaare li nga xam ne moom mooy lislaam, war a tuubal nit ñi dugal leen ci lislaam, mu ngi ci 50 hijriye tolleeg ci atum tubaab wata atum weer bi 600 jant bi boog 660. Uqba ci lañ ko falee mu war a ñëw jiite Afrique. waaw fan la Uqba jaar ba xalifa yi am ci moom confiance mu doy leen ba ñu yebal ko ak i junni ci soldat mu war a ñëw tabax lislaam ci Afrique, diggante Tunisie, bu ñu waxoon Afrique jamono ji Tunisie lañ ciy namm, jëm ba maghribul awsat ba maghribul aqsa, Algérie ak Maroc ak yu mel noonu. Uqba na dafa am dawr bu mag, jaar-jaar ju rëy joo xam ne daf ko def ci ànd seeg doomu ndeyam jooju di Omar ibnu Aas. nga xam ni Omar ibnu Aas faloon nañ ko ci xilaafa Omar ibnu Xattaab ak ci xilaafa yu Usmaan it mu ñëw fa nga xam ne moom mooy Misra ci atum 20 hijriye ba 25 hijriye. mu liggéey ci liggéey ju mag, mu ànd ceegoon ak Uqba ibnu Naafi bu fekk Uqba ndaw la, waaye gis na ci Uqba njàmbaar ak xarañte ak xibar ak xel ak yeewute tax mu fas yéene ànd ak moom ci gox yooyu. bañ demee ci ba 25 hijriye ci la Ousmane ibnu Affan wàcce kooku nga xam ne mooy Omar ibnu Aas, daal koy remplacer ki nga xam ne dafa bokkoon ak moom naam di Abdullahi ibnu Saad ibnu Abi Sarh. ginnaaw gi ña ci la Omar ibnu Aas réer, kenn gisatu ko daanaka, maanaam amatul benn yëngu boo xam ni gisees na ko ci. waaye bañ demee ba fitna bu mag bi nga xam ne moo amoon ci diggante imaamu Ali ak Muawiya, ba nga xam ne fitna bu mag bi jeex na ci diggante imaamu Ali ak ki nga xamante ne moom mooy Muawiya, ba mbir mi féete ci côté Muawiya, dafa jëlaat Omar ibnu Aas fal ko muy ñaareel yoon bi nga xam ne moom la ñëwee Misra di Égypte pour tasaare l'islam. lii lépp na lu jiitu Uqba, lu jiitu ñuy fal Uqba pour mu war a ñëw fi nga xam ne moom mooy Xayrawaat, li du ko jiitul. moo tax boo demee ci téere yi dañuy wax ni wax ji nga xam ne waxees nañ ko ni Uqba ba muy gane ci àdduna mu ngi avant yonent bi alayhi salaatu wasalaam di faatu ci la gane ci àdduna ci benn at. maanaam ba yonent bi di faatu moom benn at la am ba dugg ci ñaareel ba. bu boobaa bu ñu sukkandikoo ci wax jooju li ñu wax ni ànd na ak Omar ibnu Aas ci jamono ji, boobaa tamit dafay xaw a lënt, waaye day jafe ndax boobu buñ ko xoolee ci atum Uqba day fekk ni 12 ans lay am jëm 13 ans. te it loolu moom dafay néew trop wala mu jafe lool ci nit ku am at yu lu toll noonu ci at ñu teg ci moom responsabilité boo xam ne dafa war a dugg fa nga xam ne moom mooy Barqa wala Zuwayra pour dem tasaare fa la nga xamante ne moom mooy lislaam. ndax diiru xilaafa boobu nga xamante ne kii nekkoon na ko ca Misra di Omar ibnu Aas, diiraan boobu yëpp Uqba weesuwul 15 ans ci ay atam, kon dafay jafe lool. moo tax ñoom dañuy wax ni wax ji nga xam ne moom moo gën a wér mooy Uqba ba muy gane ci àddina avant yonent bi alayhi salaatu wasalaam di gàddaayu ci benn at, maanaam jiitu na ko, maanaam dafa am benn at yonent bi alayhi salaatu wasalaam soog di gàddaayu. wax jooj moo gën a wér. ñu jàpp ne génn bi nga xam ne génn na ko na ànd ak Omar ibnu Aas dafay tombeek Omar ibnu Aas moom mu ngi ci ñaareelu falam ja,
mu génn ànd ak moom ci atum 41 hijriya fekk Uqba làq na ci ay at mu ànd ak moom ci 41 hijriya ñu dem fa nga xamante ne mooy Tripoli tey ca Libi ak yu mel noonu ak dëkk ya nekkoon ci côté am di ci mel daal di koy tijji dugal fa l'islam bañ demee ba ci 42 hijriya ci la génnaat dem Ghadamis dégg nga ci 41 tamit 43 tamit hijriya mu daal di génnaat dem fa la nga xamante ne mooy Tripoli ànd seeg ñamu ci ànd ak ba xeex ak ña nga xamante ne moom mooy barbar yi fa nekkoon yaatal ci ñoom l'islam ndax jamono yooyu barbar yi fa neewoon boroom xam-xam dañu seede ni barbar yi kat seen cosaan ay arab lañu waaye dafa am jikko yoo xam ne dafa nekkoon ci ñoom di jikkoy ceddo muy lan ak dëggu ak bañ a war ak mën a làq seen dëkkandoo mën a làq seen mbokk jikko yooyu dafa nekkoon ci ñoom waaye nag ñu wuuti ak ñàkk déggoo bi nga xam ne déggoo woon nañ ko jaysul islaamiya tax na ba ay xare yu baree bari dox ci ñoom ba tax ñoom ñu daal di tuub am na it téere yi tamit nettali ni Uqba génnaat na ci 46 hijriya dégg nga jaar fa nga xamante ne moom mooy Ghadamis am fa juróom benn ci ay booram boom am fa 15 juróomi weer ginnaaw gi nag ci la ñëw jublu waajal boppam war a jublu fa nga xamante ne moom mooy Tunisie pour tabax la nga xamante ne moom mooy l'islam foofu ndax jamono jooju ginnaaw ba nga xamante ne xilaafa aliyin maanaam daanu na mbir mi féete na boor jëm ci côté Muawiya Banu Umayya dañoo commencé di réparer waat mbir yi di fexeel la yàqu woon ñu jéem koo defaraat ginnaaw googu nag ci lañ falee wantatoon Omar ibnu As ba dem ba ci 50 hijriya ci la ñuy jël liggéey bu kawe liggéey bu mag jox ko Uqba ibnu Naafi ci moo waral Uqba ñëw ci Qayrawaan ndax Uqba da leen doon wax naan ni leen damaa gis ni kat ñii nga xamante ne ñoo fi nekk di ay barbar ak ñu mel noonu bu fa imaam duggee dugal leen ci lislaam dañuy saxoo lislaam waaye nag saa yu ñu leen wanee ginnaaw rek dañuy dellu ci kéefër gi nga nekk ndax boobu ñoom dëkkuñu woon foofu dañ doon ñëw bu ñu ñëwee tuubal ay dëkk daal di toxu dem fa nga xam mooy Medina wala toxu dem ci beneen dëkk daal di fexe jox ñooñ la nga xamante ne moom mooy lislaam Uqba gis na ne buñ fi ñëwee tuubal leen ba pare ñu delluwaat ca la ñu nekkoon amul njëriñ kon nañ fi tabax ak dëkkuwaay boo xam ne dañ fi nekk def fi ak daara man fay jàngale bu ko defee lislaam man fee sax loolu moo waral Uqba ñëw taxaw daal di taxaw Medinatul Qayrawaan ba mu koy tabax na yu bëree bëri xew na ci dinañ ci ñëw insha allahu Uqba ñëw tabax foofu nga xamante ne moom mooy Medinat al Qayrawaan taxawal fa la nga xamante ne moom mooy lislaam waaye nag bañ demee ba ci 51 hijriya Uqba mi nga xam ne dañ ko faloon pour mu jiite jullit ñi foofu Uqba moom dañ ko folli changé ko ki nga xamante ne mooy Abul Muhajir li tax ñu changé ko nag borom xam-xam yi nag wax nañ ci wuute ay gisin yu wuute ñenn ñi ni Uqba ngañaay bi nga xamante ne doom nañ jullit ñi doom nañ ko ngañe nga xam ne bu ñu xeex ak dëkk daan leen gañe leen jël ñi def leen ay jaam jël alal yi nga xam ne moom lañ yore woon ci ay gàtt ak yu mel noonu ak wurus yañ yore woon dañ ko doom yebal jox ko ki nga xamante ne moom moo jiite xilaafa jullit ñëpp di Muawiya ñu ni Uqba loolu la mujjwul def la mu mujjwoon a gañe daf ko jël tabaxee ko Medinatul Qayrawaan dëkk boobu nga xamante ne moom mooy Qayrawaan loolu moo taxoon Muawiya mere ko ba folli ko am ñu ni déet du loolu waaye na Muawiya xeex bi nga xam ne xeex na ko wuute bi nga xam ne amoon na ci digganteem ak imaamu aliyin ñaka si doon jàppale ñoom la bëggoon neexal te Abul Muhajir dafa bokkoon ci ñi nga xam dañoo féete woon ci côté Muawiya tamit jàppale ko bu baax a baax loolu moo waral mu daal di folli Uqba daal di indi Abul Muhajir bii loolu na moo continué ci 55 hijriya di law ba ca 62 al hijriya waaw bañ demee ca 62 hijriya na Muawiya faatu doomam Yazid ñëw daal di toog ci xilaafa ja Yazid moomu boo demee ci téere ba ñuy wax Istiqaa dafa wax ni ba Muawiya faatoo Yazid moo toog waaye Yazid ba mu toogee dafa falaat Uqba ci 61 hijriya 62 hijriya ñi ne 61 ça dépend ci lu ñu wutee ci taarix yi moom mu war a ñëw tijji fa nga xamante ne moom mooy Tunisie loolu moo waral mu delluwaat fa nga xamante ne moom mooy Tunisie moom Uqba ibnu Naafi tasaare la nga xam mooy lislaam dugg ci gox yëpp ñëw si maghribil awsat mooy Algérie dugal foofu tasaare fa lislaam jóge foofu dem ci maghribul aqsa di Maroc
ñooy tasaare foofu mooy l'islam tam ñëw ba ci géej gi daal di dàq fasam ba mu dugg ci ndox mi daal ni allahuma inni lam axruj bataran mu ne yàlla yaa ngi man de génnuma ngir fëgg sama dënn génnuma ngir tiitaru dama génn rek pour ñu jaamu la yow yàlla te duñ la bokkaalee kenn ni bu ma wóoroon ni dex bi maanaam géej gi ci ginnaawam ay nit a ngi fa kon dinaa jéggi dex bi ngir ñu wesaare la nga xamante ne moom mooy sa diine ji. Uqba daal di wax loolu ginnaaw gi nag Uqba daal di tourné ñëwaat fa nga xamante ne moom mooy Xayrawaan fekk fa njabootam di doomam ya mu fekk leen foofu ca dëkk ba. Uqba ba mu ñëwee mu ni dajale ay doomam daal di jël ki nga xam ne moom la ñu tuddee Zuhayr ibnu Qays daal di koy jox dénk dëkk boobu nga xamante ne mooy Xayrawaan daal di tàggu na ay doomam leen amaana du ngeen ma gisaat man maa ngi dem amaana du ngeen ma gisaat ndaxte inni bi'tu nafsi lillahi izza wa jal wala azalu ujahid fi sabilillahi man kafara billahi hatta urziq shahada fa salaamun aleykum ni yéen sama doom man de amaana dootuma leen gis waaye xam leen ni man sama bakkan bi jaay naa ko sama borom du ma deñ di jihaad ci yoonu yàlla di jihaad ak ñi nga xam ne weddi nañ yàlla ba keroog nga xamante ne moom la may yàlla di wërsëgalee may faatu may dee ci ak shahid. ci ginnaaw gi ne ci la tàllal loxoom moom Uqba ibnu Naafi tàllal loxoom daal ne allahuma taqabbal nafsi fi rida waj'al al jihaada rahmati wa daar karamati indaka ya rabbal alamin ni yàlla kat nag ma nangulal sama bakkan jëlal jihaad mu doon ak yërmande ci man waaye na nga def sama dëkkuwaay muy teraanga ci sama teraanga mu doon sa dëkkuwaay yow borom mbindeef. ci la na dajale doom yi waar armée bi nga xam ne moom la àndaloon ànd ak ñoom di jihaad ci lu borom xam-xam yi nee na ñi lu mat 40 xare Uqba teewee na ko te mosuñu koo gañe ci benn noonu la def ba keroog nga xamante ne yàlla may na ko mu daal di faatu. dinañ ñëwit ci faatu bi incha allahu ci partie bi nga xamante ne moom moo ci topp. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.